salaamaaleykum wa rahmatulah salaamaaleykum Fall 94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaare bu baax di siyaare mboolem ko topp Fall 94 Walf Sénégal analyse chronique nga xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen mooy leen di topp Fall 94 Walf Sénégal tey nag ñu dellu si waat rek ci réew mi ku nekk xam ne ni Maître El Hadji Diouf yaakaar naa métier mi mu nekkoon ñu teg ko nag ay sources yoo xam ne ni maanaam fii ak 8 mois daanaka mën naa ne. métier mi tuuti ci dugal lu ci bokkul voilà kon nag yow loolu yaakaar naa ni ñëpp dégg nañ ko te yaakaar naa noonu la mën a demee ndax xam nga nit ki li nga nekk même boo ko fonkut it am na ñeneen ñu ci nekk ñoo xam dañ koo fonk waaw ndax xam nga wax dëgg yàlla dafa yombul daal ñu ab sa client ñëw ni la yow laa yaakaar ci sama dossier bi xam nga nga koy ngay ñàkkal fayda loola ak di def yoo xam ne ni daanaka mën naa ni yooyu daanaka nit ñi soxlawuñ ko maanaam yow li la yàlla dénk. danga ko war a xam ndax loolu nekkul loo xam ne n'importe qui la parce que loo xam ne boo ko defee fii àllëgi suñ borom dala koy laaj dalay taxawal ci kanamu jaam ñi laaj lan nga doon lan nga doon défendre sa client voilà lu dëgg la wala loo xam ne nii naka sudu noonu la waaw bu dee ci dëgg lépp nga attewaat ko foofu bu dul ci dëgg nag nga xam ne ni kon suñu borom yaa suñu borom lay doon voilà kon loolu yëpp nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax yu mel noonu am métier boo ko yoree mu nekk métier moo xam ni nekkul n'importe quel métier parce que ki la tànn ne la kaay nga défendre ma la nga koy défendre nag loolu yëpp danga ko war a laaj sax ba xam lan la ci lan la nekk ak lan moo tax ma lay défendre ci ban côté ci ban source xam ne xëy na sax loolu yéen a ma ko gën a xam waaye waroo daal di ñàkkal fayda sa métier mi nga nekk. tey ñaata avocat ñoo fi nekk yoo xam ne tey jii avocat yi kenn woowu leen wala kenn jéemu leen a teg ay sanction wala di leen suspendre ak yooyu noonu ndax gisuñu ko ci ñoom gisuñu ñàkk fayda googu ci ñoom kan nag wax dëgg yàlla Maître El Hadji Diouf nekk nga koo xam ne nii wax dëgg yàlla li nga yor yow yaa ko opté pour doon ko kan danga ci am sa fulla ak sa fayda ndax yenn commentaire yi yooyu moom daanaka mën naa ne jëru ko kan daal wax dëgg yàlla ñu ngi ñaan di ñaan Sénégal gi yëpp kenn ku ci nekk métier mi nga nekk nekkul loo xam ne lu yomb la donc ko tarbiyo ba agsi fee fi si agsi kan bu dara tax loola yàqu kan nag wax dëgg yàlla ñu ngi lay encouragé bu baax di leen wax ne rek réew mi moom ñoo ko bokk kenn ku nekk ci la nga nekk yàlla na la ci yàlla taxaw ñoo xam ne réew mi ñoo bokk ndey ñoo bokk baay dañoo war di xàccandoo di dóorandoo kenn ku nekk nag la nga nekk ca tawaay ci am sa fulla ak fayda bu ko defee rek nga xam ni loolu rek mooy li gën ci réew mi siyaare nañ leen Fall 94 Walf Sénégal lii la leen indil